internetu BGTV yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor bi di leen wax nag seen sista Amy Niang ngeen am nii ci sama rubrique tout dire tey nag dama seesi sama sang bi tey dama seesi sama sëriñ nee naa ko kuy sa maam Alaaji Fàllu Mbàkke doy na carte d'identité kuy sa papa sëñ Afiya Mbàkke loolu rek doy na carte d'identité surtout sëriñ Touba bi à chaque fois dama koy wax yow sa maam moo demoon géej barke yonent bi tey nag sama sang bi laa seesi mi Maam Mor Afiya Mbàkke ziar naa la. ñu ngi delloo ziar bu baax soxna Amina ñang jaajëf ñu ngi ziar site internet bi bu baax di ziar ñi koy seetaan ñëpp di jiital ci ziar bi patron bi buur ak ña fa nekk ñëpp jaajëf. Mbàkke buñ la nuyoo ba pare da ngay nuyu mbokk internet yi di la déwénati ci weeru koor bi di la ziar bu wér a wér. waaw maa ngi nuyu ñëpp Sénégal yëpp di leen ndokkeel ci weer wi di leen baalu ak ci weer wi ñu nekk sawru Ramadan di leen baalaak te ñaan yàlla boole ñu baal waaw teg ci bu loolu lépp jàllee ñu ngi ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi ak sëriñ Abo al Mubarak xalifa sëñ Fallou ak njabootu sëriñ Touba gépp di ñaanal sëñ Baara Afiya mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Afiya mu yàgg fi ak rakkam yëpp waaw di ko nuyu di ko beral nuyu njaboot gi yëpp jaajëf. sëñ bi boo nuyoo mbokk internet yi mun nga ñu gën a yaatal rek ndax amaana àdduna ñëpp xam nañu sëñ Afiya Mbàkke mooy sa papa mais Maam Mor mun nañu wax tuuti rek si enfant sama ak yooyu ak taalibe la woon man xam naa loolu moom. waaw sant sëñ Afiya moom sëñ Afiya mooy sa baay moom. doy na tegtal ndax Serigne Touba moom àdduna bépp sedd nañ ci li mu nekkoon ku ne xam na ci li mu nekkoon Serigne Fallou ñëw donn loolu Serigne Afiya it ñëw donn loolu kon ñun tamit duñu def lu dul donn loolu rek mbaa jéem a donn loolu xam ñu nag moom yomb na yombul mooy ku xam Serigne Fallou rek xam nga ñu ko xam Baye Afiya rek xam nga ñu kon xam ñu moom foofu la tàmbalee waaw ku xool ci ñooñu rek xam ñu waaw loolu daal mooy li gën a leer daal mooy li gën a wóor ku xool ci ñooñu rek xam ñu. Mbàkke dafa mel ni yaa si gën a nekk xale wala. waaw moom maa ci gën a nekk xale laa ndax dama ami mag mais tamit man tamit am naa ñu ma mag waaw xale laa waaye it am naa ñu ma mag. waaw maay booy xool maay ñeenteelu doomam bu góor waaye am naa ay mag yu jigéen yu ma mag am naa ay mag yu góor yu ma mag waaw tout tànk laa nag waaw di góorgóorlu di sant Serigne Touba di ko liggéeyal di jaayanteeg sëñ Fallou ak Baye Afiya waaw. Mbàkke danga ni léegi xale nga waaye man dama ni kilifa nga ndax boo waxee dañ lay déglu. te boo wootee xale yu wuy si la mun naa ne génération bi mujj bi ñi ñëpp Maam Mor mooy seen sëriñ loolu moom àdduna bi ñëpp xam nañu ko en tant que doomu kilifa yéen bi diisul Mbàkke. sant sëñ Tuubaa rek man moom su ma woo bu ma taxawee woote ñu wuy si dafa fekk mu war a nekk ndax sëriñ Tuubaa moom daa woo jaam ñëpp womat leen jëme leen ci yàlla kon ñun buñ ñëwee doon ay sët sëñ Tuubaa di woote ci yoonu sëriñ Tuubaa kon c'est normal ñu wuy suñu ndax noonu rek la war a demee waaw bu ma nit ñi tamit joxee nopp mbaa ñu jox ma kàddu mbaa ñu jox ma seen pas-pas mbaa seen cofeel loolu da ngay xam ne war na mën a nekk ndax Serigne Touba moom lépp suñ borom dafa dogal léppam ci loxoom Serigne Touba mbindeef yépp am ci moom yaakaar kon bu nit ñi wëlbatikoo di ñu bàyyi xel loolu war na mën a nekk ndax Serigne Touba tax moo tax daal loolu moom dama koy sante Serigne Touba ak di ko sante tamit Baye Afiya Falilu mi nga xam ne yàlla moom la dogal ñu jaaree ci moom feeñee ci ëttu Serigne Touba waaw loolu moom ak cant la gu may sant Cheikh Afiya Falilu ak tamit du jeng ak cant lay doon du naagu ak cant lay doon
dañ koy sante Cheikh Afia Falilou mi nga xam ne moo def ci suñu dënn yi Cheikh Mamadou Fadal ba mënuñoo yëg lenn lu dul sëñ Fallou waaw kon lii ngay gis muy xew yëpp dafa war a mën a nekk rek te lu weesu loolu it suñ borom noppi na yàlla moom noppi na loo gis mu xew rek du doomu aadama bi suñ borom la waaw moo tax sant rek Mbacke mu nekk kilifa aussi di waay di sikkar di dugg si cant yi barki démb rek Rue 25 amoon na cant toj nga fa du dugg si cant yi di sikkar aussi lu la xam si Maam Mor nekk di cant aussi Mbacke loolu liggéey bi metti na de. waaw sant rek gis nga cant gi dafa yàgg lu jiitu ñun suñu ñëw la cant gi daa yàgg te Cheikh Afia Falilou moom ku ne xam na ni Baye Fall la te dafa suñ borom daa dogal mu njaboote ay Baye Fall ñun tamit ñu judd ñëw yaroo ci biir Baye Fall yi ginnaaw bi ñu yaree jàngal ñu teg ñu ci yoon dañoo ñëw fekk it mu njaboote ay Baye Fall léegi nag nekk googu ñu nekk ak Baye Fall yi yarandoog moom ndax sëñ bi moom da daan wax naan Baye Fall yi ay doomi xolam lañ da leen wax naan Baye Fall yi da leen a def comme ay doomam moo ko ay doomam la yemale quoi kon loolu boo ci ñëwee màgg ci yaru ci nekk ak ñooñu di dund loolu dem ba loolu bokk ci sa dund mënta ñàkk ñu lay gis ci bu ndaje yi amee rawatina nag ci li ma la wax sànq dañoo ñëw yàlla dogal ñu jaaree ci Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moom ku feeñee ci moom rek am na lu la yàlla teg moo xam nga xam ko wala nga ñàkk koo bañ xam moo tax yooyu mënul ñàkk foog fu gaa yi nekk ñu fekk leen fa foog lu ñuy def ñu gis ñu ci moo xam lu nakar la ñaanuñu ko yàlla moo xam bànneex la lu ñu mën a xewle ci àdduna bi dinañ ñu gis bu ñu yàlla def lay kàttan gi ak mën gi waaw loolu moom damay delluwaat ci Cheikh Afia rek parce que mënuñu fee wax lenn loo xam ne nii nekkul ni suñ borom dafa dogal mu jaare ci Cheikh Afia lépp lu ma dund ci dund gi may dund suñ borom dafa dogal lépp ci Cheikh Afia la jaaree waaw mooy porte bi daal loolu ngay gis yëpp moom la moo ko def ci ñun kon mënut a ñàkk fu gaa yi nekk ñu ne fa fu ñu nekk it gaa yi ne fa ndax mënuñoo dem sans ñun tamit mënuñoo dem sans ñoom te yàllaa ñu boole ak ñoom waaw loolu moo waral nag lu gaa yi xew la ñu gis ma moo xam muy bànneex wala muy nakar ma partagé ko ak ñoom ba mu jeex tàkk ndax loolu la yàlla dogal waaw ñu ngi ciy santaat Cheikh Afia bu baax waaw moom daal la demee gaa yi moom Serigne Touba tax ñu ñuy bégee te Serigne Touba moom mu ngi noonu waaw ay mbiram daal leer nañ waaw. Mbacke da nga xëy rek di sikar wala passion la daf la neex kañ nga commencé aussi di sikar. mooy li ma la wax sànq nii parce que ñun dañoo ñëw gane yaru ci biir Baye Fall yi léegi nit ki moom ci li nga booy xool ci li nga yaru rek ci loolu ngay mën a sax wala boog ci ngay mën a continuer daal. daan nga foowee di ko foowee et tout xam nga di wayantu mais léegi ban année rek nga léegi nag jël décision ne léegi moom maa ngi ci biir cant yi. waaw loolu moom daanaka bi man dama xàmmee rek di cant man moom dama xàmmee rek di zikkar parce que loolu yàllaa koy def xam nga dafa am ci yoo xam ne nii da ngay dem soo ko bëggee def da ngay dem nga sàkku ji ko moo xam nga dem ca daara ja ñu tarbiya la nga doon ndongo tarbiya waaw sëriñ bi def ko ci yow ba mu xëy ne ci yow mais bu fekkee dafa doon loo xam ne dangaa jékki-jékki rek maanaam comme li ma la wax sànq damaa gane ci biir Baye Fall yi yeroog Baye Fall yi màggandoog Baye Fall yi kon ba pare suñ borom dogal loolu dikkal ma ne ci man may zikar di woyantu ci sama maam waaw di ko way ci nu nekk booy xool waaw loolu nag ci laa di ko kii ba dem ba mujj fu Baye Fall yi di def cant ma ñëw taxaw jël micro bi zikar ak ñoom ensemble comme ni ñu koy defee waaw comme ni ñu koy defee ca kër ga bu ñu nekkee ca daara ja nañ koy defee buñ ko demee tamit ca mbedd ma bu ñu koy def ma ñëw bokk ak ñoom noonu rek laa def du ay question dama ko jàng wala dama ko kii dama xëy rek di zikar Serigne Touba moom mooy doxalee noonu waaw lu foofu la mbir mi jógee. sëñ bi waxtaan bi neex ñoo ngi dina di avancer mais paroles yi
Mame Mor kan moo koy bindal ay paroles ndax man à chaque fois damay xool sa statut mais lu yeete rek lay def yaa ngi waxtaan ak taalibe yi yaa ngi leen di yedd yaa ngi leen di indiwaat ci diine l'islam Mame Mor kan moo koy bindal paroles mi. waaw paroles yi moom jarul laaj Serigne Touba moom paroles yëpp boo xoolee man yi may way yu ci bari mag ñee ko fi bind bàyyi ko fi ay ñoom sëñ Bay Jaxate ay ñoom Cheikh Moussa Ka ñoo ko fi bind bàyyi ko fi. boo xoolee œuvre yu mujj yi nii may way yu ci bari booy xool Baye Kara moo ko bind am na ci yoo xam ne maa ci kër yi léeg-léeg def ci samay mbiru bopp bind ko xeet yooyu mais yu ci bari yu may way Sëñ Tuubaa ko bind ci mbind mi la jógee ak mag yu baax yi liñ fi def bàyyi ko fi ngir ñu ciy repéré wu di ci jàngat waaw foofu laay jëlee samay taalif léeg-léeg nag ma góorgóorlu am lu ma defal waaw jaayante am lu ma waaw def mais yu ci bari ci mag ñi laa koy jëloo ma ko fenn fu dul ci Sëñ Tuubaa liñ ñu jàngal rek moom la ñuy tari. waaw macha allah noonu la demee. sëñ bi léeg-léeg ma dugg sa page YouTube di xool bëri na ay single yi nga way mun nga ñu wax tuuti rek titrage yi am na si yi ma si jot a jàng maam Cheikh Ibra Fall waaye nga sa maam Fallou su ma juumul mun nga ñu wax tuuti rek titrage yi quelques single rek yi nga way. waaw moom bu ma juumul def na ay ñetti son ba ñeent yoo xam ne nii moom dañ ko liggéeyee ci studio parce que booy xoolee son yi ngay gis ci sama esthète yi yenn saay yi may def Instagram yooyu booy xool ci sama téléphone laa koy liggéeyee GarageBand benn application bu ñuy wax GarageBand ci lay programmer yenn son yi yëpp yu ci bari yenn yi mais yi nga xam ne moom dañoo dem studio ñu arrangé ko ma ànd ak ay artistes ñu defar ko booy xool ñeent lay doon su ma juumul bi njëkk njoowaan lañ koy wax benn histoire la woon boo xam ne sëñ Fallou daan teg Sëñ Afiya ci kaw njoowaan di ko joow di wax naan kan moo may ñëw joowal ma ko ma fay la loolu laa doon way histoire boobu laa njëkk a way njoowaan boo xam ne diggante sëñ Fall loon ak Baye Afiya Mbacke xam nga daf koo bëggoon waaw daf koo bëggoon ndax sëñ Afiya sëñ Falloo ko yaral boppam waaw boobu ak tamit wax tuuti ci Baye Afiya waaw yooyu yëpp waaw ak sëñ Fall bi ma mujjee def booy xool ci Kazu Rajab bi waaw su ma juumul daal yooyu daal laa def daal suma juumul waaw yooyu laa def waaw ñett la waaw moom laa def ci studio yoo xam dama ko ànd ak ay góor yàlla ku ci mel ni Ndaama Fàtti Ibrahima Ndiaye Khalil Kara ñooñ daal waa kër sëñ Modou Kara yi sama mbokk taalibe yu baax yooyu ma ànd kook ñoom def ko waaw ñetti son yooyu beneen bi ci des ñeenteel bi ma doon wax boobu moom maa ko jox Ndaama Diène ak Kader Mbaw ak Mandiaye Fall ñoom ñooñu ñu way ko Sëñ Afiya boobu nag wayu ma ci mais maa ko wax gars yi pour ñu defar ko waaw loolu daal mais ci des yëpp sama téléphone laa koy defaree mais sant rek yeete rek laa ci jublu ma ci dara parce que du dama koy def ngir di lenn dama koy def ngir jaam ñi dégg li Serigne Touba di wax lan la ngir jaam ñi delluwaat ci seen bopp delluwaat ci yàlla loolu rek laa ci jublu mais jublu ma si dara yeete rek laa si jublu macha allah. Mbacke léegi wax nga ko ni sëñ Fallou dafa bëggoon maam Afiya sa papa dëddu yal na yàlla lu yokk leeram tax ñu si barkeem mun nga ñu wax tuuti rek amaana ba muy làkku nekk nga xale nekkoo xale mais mun nga ñu wax tuuti rek sa digganteeg sa papa muy sëñ Afiya Mbacke. wow sëñ bi moom ndeysaan moom Mbacke Ball nay yàlla ay quelques anecdotes rek yàlla yokki leeram rek tax ñu ci barkeem Ball sax waaw moom dañ koy sant rek dañ koy sant làkkoom it yàggul noonu 2017 la mën naa ci wax lu bari parce que yàggul dara boobu nag dafa fekk mu yónni ma woon Ndar moom ci boppam benn këram bu nekk foofu ci Bango mu yónni woon ma fa ne ma pour ma dem am yu ma ko fa toppatool mu ngi noonu ma nekkoon ci loolu. dàq daal. waaw ci Zahir xaw ma noonu laa koy mën a jàngatee parce que daa jékki-jékki rek woolu ma ne ma dama laa bëgg a booleeg sama benn taalibe bu nekk Ndar bu ñuy wax Mortala chef d'hygiène lay liggéeyee ne ma demal foofu sama kër googu nga xam ne moo nekk Bango nga taxawul ma ko ma ànd koog waa Louga yi taalibe mi nekk Louga ñu kii ci ba defal ko fa la mu bëggoon ci biir liggéey boobu nag ci la mu sëñ Baara xalifaam woowee téléphone ne ma dama bëgg ngeen ñëw fekk ñu Touba ndax yàlla def na li gën ci laay doog a xam ni sëñ bi la may tàgge
waaw waaye moom waayu ñëpp la woon sëñ Afia Mbacke. nga ñu wax tuuti rek quelques anecdotes yoo leen dund parce que en général ki ciy gën a nekk xale mooy gën a nekk xaritu papaam. waaw sëñ bi xaritu ñëpp la comme ni ma lay bëgg a wax nii rek sëñ bi moom gis nga doomam bu mu ci wéetal da ngay jàpp ni yow la gën a bëgg ndax moom noonu la mel moom dafa baax uniquement noonu la ko yàlla bindee mooy sëñ Afia ku yàlla dimbali la daal macha allah moo tax man moom xam naa ni waayu ñëpp la man sama waay la te it man moom rek laa bëgg ci àdduna ak fa ma jëm booy xool nag dund nañ sëñ bi dund nañ waaw dund nañ. ñu wax ay dénkaane yu mu la daan dénk ak yooyu am na yoo xam ne doo ko fàtte léeg-léeg di nga toog sa xel di ci nekk ay quelques paroles yu mu la daan dénk. dénkaane sëñ bi dénkaane mi kay lu dul na ngeen ma fonkal gaay yi rek loolu lañ daan dénk na ngeen ma fonkal gaay yi te aussi balaa ngeen di lenn ngeen koy toppatoo na ngeen toppatoo gaay yi ba pare balaa ngeen di toppatoo dara na ngeen toppatoo gaay yi ba pare moom taalibe yi rek la daan bu daan dénkaane souvent taalibe yi rek lay wax ni ñu toppatoo leen te ñu leen di bàyyi xel te ñu xam ne dañoo bàyyi seen lépp ñëw ut si leen kon kooku bu dee nag sa digganteeg moom yi nga daan dund ak moom bari na yi nga ci mën a expliquer bari na mais bu dee moom ci cadre dénkaaneeg yooyu lu ci bari taalibe yi la daan dénkaane ci taalibe yi pour ñu fonk leen te jàpp leen te di leen bàyyi xel te aussi tamit daan dénkaane surtout ñu booloo doon benn dafa ko daan wax lu bari yow na ngeen booloo leen doon benn boo leen booloowee doon benn rek sëñ Fallou defal leen li ngeen bëgg loolu daf ko daan wax souvent waaw da daan wax loolu lu baree bari moo tax yooyu yëpp tamit bu dee doomu aadama bi mu ngi ci àdduna di jàngat di teewlu yooyu yëpp da ciy mën a gis ni lu dul loolu du dëgg daal comme dénkaanam yooyu fonk doomu aadama yi ba pare fexe booloo doon benn yooyu booy xool mooy lépp te sëñ bi yooyu da ci daan liggéey lu rëy da ci daan defal Serigne Touba lu rëy rëy waaw moo tax nag yoonu murit xam nañ ko umma islamique bi xam nañ ko ku matala lépp la ndax firnde gi bàyyi na ko fi te ñéppam xam nañ ko waaw moo tax macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli leeram tas ñu daal ci barkeem kii xalifaam di sëñ Baara Afia di suñu kilifa di suñu jëwrin ñun ñëpp ci yoon wi suñu borom yàggal ko fi ak rakkam yi yëpp ñoom Baye Galas ñoom am xaadim ñëpp ku lim da ngay juum ñëpp rek suñu borom bàyyi leen fi dëgëral leen defal leen kàttan defal leen ngërëm gu sax dàkk tey ak ëllëg waaw ba li ñu yéene liggéeyal Serigne Touba ak seen maam sëñ Fallou ak Cheikh Afia ñu matal ko sëkk ci barke borom Touba loolu xamlewaat di ko ñaanalewaat mooy waaw di Mbacke korol ba nga toogee rek sëñ Baara woolo ne la yàlla lu def na lu gën metti woon na de noo ko dundee ak ban yëg-yëg jour boobu nga am metti woon na de Mbacke. waaw moom kay dafa yéeme loolu kay kuñ ko wax dina am lu la dal li ma dal kay lenn la mooy am jaaxle ba tey dama jaaxle ci loolu te du dañ mukk waaw incha allah moo tax loolu moom kuñ ko wax dalay marqué rek day doon lu kawe ci yow day doon loo xam ne dara mënta toll noonu ci yow ci àdduna ci luñ la mën a xibaar lu toll noonu xibaar bu gën a rëy xibaar boobu man boobu waaw moo tax sant yàlla ngay def ak tamit xam ni yàlla moom dara rëccu ko lépp moom la ak delluwaat tamit gën a concentré waat ci lim la jàngal moom Cheikh Afia gën a delluwaat arriéraat ci lim la jàngal ndax foofu lam ñu jàngal rek lañ tari mooy lan dañoo delluwaat ci yàlla rek naam musuñ fa jógee sax mais dañu gën a delluwaat ci yàlla rek gën a xam ne yàlla moom moo njëkk mooy mujj quoi te sëriñ bi macha allah at yi day mel ni lu xaw a gaaw ci dem gi mu dem dafa mel ni da waroon na fee toog lu bari dëgg la waaye matale na daal booy xool lim fi def lim fi toog booy xool matale na lim bëggoon a def mais at yi nag mooy niiw ci ñun ñi nga xam ni yàlla dafa am lu mu dogal suñu digganteeg moom waaw.
Mor digganteem ak maamam ndax statut yi ma ba tey rek laay xool tout le temps da ngay dugal sa maam booy à chaque fois maam booy ngay wax di dugal ay dénkaaneem ak yi mu fi doon bàyyi ak yooyu sa diggante ak sa maam xam naa ne daal am ko cofeel lool si maam Fallou ak aussi si maam Cheikh Ibra Fall ndax yow lu ñu wax rek danga naan man moom Baye Fall laa man moom taalibe laa dama suufee mun nga ñu wax tuuti rek cofeel boobu maam moo di yëg tout le temps mënu ma tëdd ci lal man te du ma gis nga dugal maam Cheikh Ibra Fall wala sëñ Fall. waaw parce que doomu aadama dafa yàlla daf ko sàkkee mu yor xel ak xol di xalaat di yëg waaye ñun de suñu xel ak suñu xol yëpp Serigne Touba rek lañ ciy yëg waaw Serigne Touba nag ku koy yëg moom munoo ñàkk bañ a am tolluwaay bu mel noonu du fekk dañuy sëtu Serigne Touba rek wala dañoo bokk ci Serigne Touba rek moo tax fu ñu toll di def loolu déedéet Serigne Touba moo ñu namm dimbali moo tax fu ñu toll di ko yëg. man damay ñëw dafa am ku ma soufflé si suuf na ma dafa am cofeel lool ci maamam mi Alaaji Fallou Mbacké am na ku ma ko soufflé si suuf. mu ne man dama am cofeel ci loolu sa maam waaw wax na dëgg wax na dëgg waaw loolu moom yàlla moo ko def man nag dama mënta def lu dul bëgg sëñ Fallou nag ndax sëñ Fallou li mu dogal ci man yàlla def ko mooy ma jaaree ci moom wax dëgg fa yàlla man mënumaa def lu dul bëgg sëñ Fallou te mënumaa it gis lu dul sëñ Fallou mënumaa it dégg lu dul sëñ Fallou kon kooku moom bu bëggee sëñ Fallou wàcc na parce que yàlla moo tracé loolu ci man yàllaa dogal sëñ Fallou di sama lépp tey ak ëllëg koo xam ne nag amoo lu dul lenn tey ak ëllëg foo toll loolu ngay béggee ak sax ci nag waaw bay ut sax ku ma ci jàppale waaw sëñ Fallou rek laa am moo tax loolu mu remarqué dëgg la sëñ Fallou rek la ñu am. Afia aussi Baye Fall la moom bañ na ko ba loo ko wax mu ne man Baye Fall laa. Baye Fall rek moo wóor parce que yoonu Serigne Touba yi kay dangay doon Baye Fall rek ngir mën a dajeeg say ngërëmal waajur ak say ngërëmal maam ak say kilifa. mooy li Serigne Fallou Mbacké def Serigne Fallou ginnaaw bi mu xamee ni Serigne Touba yi waajuram dafa ñëw jaay ko li ñuy wax njureel li ñu sekkoon ñoom ñaar mu jaay ko jëndee ko taalibe moo tax dama koy wax souvent xam naa waxi daanukat la xaw ma nag waxi lu mu doon damay wax naan ñun waa kër sëñ Fallou amuñu sax droit toog ci kaw booy xool ndax sëñ Fallou ba muy jaay njureelam ñun dañoo jaayaleel ñun ñëpp doomam yeeg sëtam yeeg ñëpp. kon waa kër sëñ Fallou ay Baye Fall lañ settantal ndax jàngat la rek dama koy wax dama naan leen ma ne leen du ma wàcc ci suuf nii de maa ngi koy wax waaye du ma wàcc ci suuf de waaye Serigne Touba xam na ni maa ngi toog ci kaw waaye maa ngi ci suuf ndax taalibe googu sëñ Fallou njureel gam jaayoon Serigne Touba loolu dafa des ci ñun ñëpp moo tax ñun mënuñoo doon lu dul ay Baye Fall te demal duggal fépp nag kër sëñ Fallou yëpp duggal fépp ba ci leeram yi duggal fépp. foo ci dugg fekk fa Cheikh Ibra bu fa fees dell kon ñooñu dafa am lu jiitu daa am lu lal loolu li tax ñu doon ay Baye Fall dafa am lu ko lal li tax ñun tamit sëti sëñ Fallou yi ñu doon ay Baye Fall daa am lu ko lal waaw ku ne gis na sëñ Fallou li mu def ginnaaw bi suñ borom dogalee liggéey bi matee ci loxoom muy jumaay Touba suural ba ca gën a mag da ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon ñun mënuñoo ñàkk ba ñu doon ay Baye Fall waaw mënuñoo ñàkk ba ñu doon ay Baye Fall bu ñu leneen lu ñu doon it daanaka waaw mu ngi noonu waaye Baye Fall rek lañ mën a doon mën a tegu ci yoon wi ndax Serigne Touba ci boppam moo njëkk a woote Baye Fall kon sëñ Fallou dégg gi mu dégg sëñ Touba tax mu jaay ko njureel gi dafa dégg sëñ Touba li mu woote sëñ Touba daa woote suufee ak jaayante li fi nekk ci sa digganteeg moom balaa ngaa jot li mu yor foog nga am noo def ak koo mën a doon sëñ Fallou nag maanaam dafa am maanaam déggu sëñ Touba xiqma la am déggu sëñ Touba la am moo tax mu mën a def loolu jaay njureelam jëndee ko taalibe waaw moo tax dañuy sant daal bi ñu yàlla dimbalee ñu doon ay taalibe sëñ Touba doon ay taalibe Serigne Fallou yaakaar Cheikh Afia ci moom waaw mu ngi noonu jërëjëf. Mbacké l'émission tire à sa fin waaye lan ngay dégg taalibe yi
jeunes yi tout tànk yi bëri na ñi bëgg Mame Mor ñoo xamante ne Mame Mor mooy seen sëriñ ban conseil ngay dénk taalibe yi nga xamante ne ay xale lañu pour si yoonu Serigne Touba beeg Maam Cheikh Ibra Fall. waaw mbokk taalibe yi moom ndeysaan li may dénk sama bopp rek laa leen dénk mooy ñu fonk seen bopp bëgg seen bopp duma leen wax ñu fonk leneen parce que nit ki bu fonkee boppam rek dina fonk ndeyam dina fonk baayam dina fonk ay doomam dina fonk ay sëram ay frèram parce que fonk sa bopp mooy mën a indi loolu daal la leen di dénk ñu fonk seen bopp bëgg seen bopp te xam ne fii dañ fay ñëw dund gi nag mën na mel lu gudd ci waaye àdduna lu gàtt la fii dañ fay ñëw ngir jaamu yàlla ngir ñëw fi ngir sàkku ngërëmal yàlla suñ borom nag digal ñu ci ñaar mooy ne ñu nañ koy jaamu te boole ko di liggéey kon nag nit ki moom bu fonkee boppam rek dina mën a xam bu baax a baax li ko fi indi ak li ko war lan la loolu daal laa di digal ñu fonk seen bopp bëgg seen bopp waaw ñaar yooyu moom buñ ko defee rek lépp lu ñu bëgg ci àdduna daanaka dinañ ko matale te seen alaaxira yi day yomb waaw moo tax loolu daal maa ngi koy dénkaat ku ci fonk sa bopp nag mooy li ma la wax rek di nga fonk sa lépp di nga fonk sa yaay say baay di nga fonk sa dund di nga fonk sa avenir di nga fonk lépp di nga fonk biir ak biti boo fonkee sa bopp rek daanaka dama lay wax ne la da ngaa généraliser daal fonk lépp danga nañ koy digal nañ fonk seen bopp bëgg seen bopp daal li may digal sama bopp waaw. sëñ bi lan ngay tëjee émission bi ndax ñun dañ ñëw rek doon ziar si ñi lay seetaan sa dernier mot yàlla bu mu nekk sax sa dernier mot mais aussi sa mot de la fin rek ak ñi mbokk internet yi lay seetaan ak yooyu xam naa dinañ ñëwaat gën a yaatal waxtaan bi rek. incha allah waaw maa ngi sant waaw maa ngi sant ñëpp waaw remercier bi moom maa ngi lay sant yow mii nga xam ne da nga jug jaayante yëpp mënoon nañ cee bañ a fekk waaye nga dox lu mel ni lii lépp dafa rafet lii moom lu rafet la rek maa ngi lay sant yow waaye te di tëjee jotaay bi di sant sëriñ Mountakha Mbacké Bachir yàlla na fi yàgg te wér di sant sëriñ Abo Mbacké Falilou yàlla na fi yàgg te wér di sant sëriñ Baara Mbacké Afia yàlla na fi yàgg te wér waaw loolu daal laa koy tëjee ak njabootu sëriñ Afia Mbacké gépp doomi boppam yi ak doomi xol yi taalibe yi ñëpp maa ngi leen di sant di leen béggee waaw macha allah daal kontaan naa lool waaw. Mbacké di nga def ñaan balaa may tëj mais balaa ngay def ñaan damay tëj ba pare mbokk internetu BGTV gis ngeen Mame Mor Afia tey laa jël si woon pour ñu waxtaan rek ndax dañ nekk ci weeru koor ñu ñëwoon rek doon ko ziar si mu nekk sama sang nekk sama sëriñ yow sëñ bi dama lay ñaanal rek nga gën a yàgg gën a wér ndax yow dangaa oyof loolu man damaa lakkale man nee naa ne maa si gën a suufee maa si gën a tuuti si sa taalibe yi mais gis nga may ma temps bi ma ñëw dékkale sama micro ñuy waxtaan xam nga ni ku baax ak ku oyof rek moo mën di Mbacké dañ lay gën a ñaanal de nga gën fi yàgg rek te ànd ak wér ñun loolu rek lañ lay ñaanal parce que desalootuñu dara lépp lu war si diggante sëriñ ak taalibe rek yow yaa ngi koy def bëgg nga ñu fonk nga ñu man moom sama xarit nga dama lay sonal di la lakkal heure bu ma la wooyee nga décroché ma dama lay lakkal torop ba di la wax maa ngi jéggalu